mel ni ko xabtalu ci oto yi. période bi période tam la période màggal ya boo ko ñaanoon ay kër la waxee mais parce que période bi day excité période bi mooy période màggal la gën a bëgg ak tabax si ci àddam ak ay jabar ak yaayam màggal la gën a fonk ci àddam moo tax oto yi oto màggal la lu mayee ci màggal gi moom la parce que xolam lay mayee te xolam lay defee màggal la am waaye ni màggal ak tabax si lam ci àddina màggal ak tabax si lam ci àddina màggal la man màggal si yaa ngi di ko ñaan xam naa damay may nit lu ko ñaan ci màggal bu mu la may nag ci màggal ba nga foog nii la leen la màggal moo tax may ne dama bëgg màggal période bii day excité waaye période bii day lu ko neex lay def ci àddina xaalisam day yokk mayam day yokk otom day yokk léppam day yokk parce que période bii la bëgg ci àdduna am période bi muy période màggal te yàlla na ko gën di fekkee di ko gën a def di ko gën a ndamoo di ko kii période bi day excité muy période safar waaye di gën a tàgg ba màggal gi jeex mais bu màggal bi suba sa alam day wàññeeku màggal la gën a bëgg waaye bu màggal ba ci suba sax da koy jooy tëdd alam jeex mais màggal moom du ko kafe caat naa tabax si moo tax yàlla di ko may lii mu am lii mu toog suñu borom di ko may moo tax bu ko kenn yàqal na ko bàyyi mu def ay jëfam bu ko kenn xaj ak liy maye bu ko kenn boole na ko bàyyi nit ñi muy may ay mayam moo tax màggal la fonk màggal la bëgg moo tax tey jii bés bi lu ci may rek dagan na lu ci may rek dama bëgg màggal la bëgg léegi màggal waaye sa yàqatu màggal waaye da doon génn ay 30 ay xoola non ay 150 millions di ko def man maa koy fekkee di ko def ci màggal barki alxuraanu karim billahi wallahi di ko def des fois am na màggal koo xam ne amul xaalis war na Seydina boobu la li ciy génn boobu la exercice si génne exercice rafet yi war na mu am ci ñaar billahi wallahi Samuel Fall moo ko jëndi woon ak kii muy sama ndey Samuel Fall ak Xalifa Belgique ñoo demoon jëndi ko barki yonent bi wante oto yi wanteer bu gaaw jëm lépp def ko ci màggal yi xam ne màggal dafa bëgg màggal moo tax lu am ci màggal rek lu muy def ci màggal du tey yàgg na koo def moo tax ba tey su borom di ko sutaal yàlla na ko yàlla gën a sutaal gën koo doole yàlla gën koo may jàmm gën koo may tànn muy def lu baax yàlla na koo ekkali ci darajaay Seydina Muhammad nit ki bi def lu baax da nga koy wax kon lu mel ne Soxna Ayda bu Cheikh Béthio